Assalamualaikum sama gaay maa ngi bëggaat ñëpp di ziar bu baax di jaajëfal gaay yëpp di leen fàttali yéen ngi seen biir canal Omzo TV officiel ñu ngi si jaajëfal gaay yëpp ñëwaat ak yéen si beneen astuce rek si beneen tuto comme ni ko daan defee rek naka ngay changer sa mot de passe Instagram saa nga am accès waat sa beneen mot de passe ancien mot de passe bi naka nga koy changer su ko defee léegi dañuy dugg Instagram ñu wan leen naka nga koy changer léegi ñoo ngi sun Instagram ni dugg nañ sun Instagram ni boo xoolee yaa ngi sa accueil Instagram ni su ko defee yaa ngi gis fii sa logo profil à droite si suuf nga dugg fii suñ duggee sun Instagram ñu dugg si logo bi à droite yaa ngi gis si 3 traits yi si kaw à droite ñu dugg si 3 traits boo duggee si 3 traits yaa ngi gis fii si suuf mu defal la fi paramètre nga dugg suñ duggee paramètre dañuy dugg sécurité suñ duggee sécurité ñu ngi def fii si kaw mot de passe ñu dugg mot de passe soo duggee mot de passe boo ñëwee fii pour nga defaat changer sa mot de passe bi da lay laajaat sa mot de passe bu njëkk bi sa ancien mot de passe bi pour nga dugal ko quoi dang koy dugal ngay doog a mën a dugal nouveau mot de passe nga confirmer nouveau mot de passe léegi nag da ngay ñëw nga ñu dem wan leen naka nga koy régler ba doo fekkente ne da ngaa fàtte sa mot de passe wala nga bañ kaa dugalaat naka nga koy régler ba da ngay ñëw rek automatiquement nga changer ka def sa nouveau mot de passe dañuy def retourner ñu arrière wan leen def derrière léegi ñi ngi wàññi suñu accueil mot de passe fi ñu jaaroon rek lay jaaral yaa ngi gis logo fii suuf à droite nga dugg suuf duggee nga gis 3 traits yi nga dugg soo duggee 3 traits yi encore nga ñëw fii si paramètre soo ñëw si paramètre nga aj ba suuf fii yaa ngi gis ni espace compte léegi su ñëw ba fii yaa ngi gis fii ñu def espace compte fii nga koy régler fii si espace compte soo duggee espace compte nag automatiquement ñun nag dañ ko relais ak Facebook bi ba pare mais yow bu fekkante ni dafa goog boo ñëwee fii automatiquement boo duggee espace compte da lay andil les configurer quoi boo après bu ko defee yow nga dugg configurer boo configurer automatiquement boo génnaatee dem si sécurité bi da ngay changer sa mot de passe automatiquement te du laaj ngay am accès sa ancien mot de passe bi quoi léegi dañuy génn ñu dem si secret wax la neen koy relais ak changer mot de passe bi yaa ngi gis fii yaa ngi gis ñu dugaat fii sunu logo fii suuf yaa ngi gis fii 3 traits yi nga duggee 3 traits automatiquement fi nga jaaroo rek ngay ñëwaat ñu dugg paramètre ñu duggee paramètre encore dañuy ñëwaat sécurité encore ñu dugg mot de passe boo duggee mot de passe bi ngi nii xamante ne si mot de passe bi da ngaa waroon a dugal sa ancien mot de passe bi mais léegi yow soit fàtte nga ko wala bëggoo dugalaat sa mot de passe te bëgg ngaa changer mot de passe bi yaa ngi ñun relais nañ ko avec Facebook bi fii si suuf nii yaa ngi gis fii si suuf automatiquement rek boo si duggee te bu doon ne defoo ko ni configuré woo ko dalay laaj nga mot de passe oublié soit da nga ibbiwaat beneen compte wala mu lay envoyé ay email rek pour nga mën a amaat ak sa mot de passe bi léegi nag yow du jar ngay dugalaat boo ko configuré sa Instagram boo ko configuré relais ak Facebook bi du jar ngay dugalaat sa mot de passe bi da ngay ñëw fii si suuf rek nga def relais avec Facebook nga dugg fii si suuf ñu bàyyi mu chargé wu mu ñëw automatiquement da lay laaj nga def nouveau mot de passe nga configuré le mot de passe yaa ngi gis ni boo ñëwee fii da lay laaj fii yaa ngi gis mu defal la fii nouveau mot de passe fii nga def mu defal la confirmer les nouveaux mots de passe te du am accès sa mot de passe bu ancien mot de passe bi doo ko dugal te da ngay bu la neexee nga changer mot de passe bi facilement quoi lii daal la leen andiloon seen biir canal Omzo TV officiel di wax na ngeen abonné si canal bi ak bés cloche de notification bi pour ngeen am seen yeneeni vidéo incha allah à la prochaine vidéo incha allah bye bye.